salaamaaleykum suñu gars yi j'espère que yéen a ngi am tawfeex donc moo présenté leen onduleur bii nii off-grid donc avantage bu onduleur off-grid même bu batterie même bu fekkee amul batterie day continuer di produire courant maanaam yii nii dama koy conseiller mooy les entreprises yi nga xamante ne en fait ils travaillent de disons de 10 heures wala de 9 heures à 16 heures donc ñoom mën nañ leen proposer genre onduleur yi parce que à la base boo amee nombre de panneaux suffisant en fait sans batterie yow sa système en fait tant que jant mu ngi am tant que naaj mu ngi am yow da nga mën a liggéey sa liggéey mais jant bu soowee nag soow na quoi maanaam bu soowee du produire mais gis nga sans batterie day dox quoi mu ngi génnee 230 volts non 228 29 volts parce que gis nga sax asamaan si day taw actuellement donc lumière jour bi rek nice mu ngi chargé quoi mais nag panneaux yi ay mono cristallin la moo tax quoi donc mu ngi noonu onduleur bi c'est un peu cher mais bon baax na c'est avantage tant que yaa ngi am naaj soxla woo batterie donc loolu lañ leen di diloon boo xoolee instant yi jant bi bon en fait mu ngi taw donc dafa niis mais yaa ngi gis panneaux yi ñu ngi produire 289 watts donc imagine naaj bi bu ñëwee jaajëf